asalaamaaleykum na ngeen def waaye yéen kii du Baye Bassirou Gueye procureur borom of nag si kay mooma Baye Bassirou de dégg naa fi ne benn programme rek la gis de seeti ñoom Baye may ñaa ñoqali fekk leen dégg naa kay fi ne nii lu man di am génn Sénégal ku gënoon ci frontière yi kay fi ne dégg naa fa la capp di xaar fu mën a jaar ba génn rek Ousseynou yow ak Assane Cheikh yàlla yi woo leen ay militaire ki policier ki gendarmerie ki juuti ñu toog ci frontière yi bu mu génn aéroport moom mënu faa jaar ndax xam naa ne aéroport moom am na sécurité bala nga faa jaar na nga wax lu set te Baye Bassirou moom wenn marqué la Baye Bassirou toogal rek wax di jàll nag comme lépp fi la fekkoon nag bul daw boo dawee leen nag wax di jàll nag boobaa li ñu lay jiiñ day mel ne yaa ko def nag yow kay toogal rek dëggal sa bopp jeel bi moom yaatu na te ñëpp dugg nañ ca góor dëgg day dem jeel man mi sax la bintoo maa ngi waaj dem jeel Sénégal ku demul jeel bokk ko ci réew mi demal jeel Baye Bassirou loolu day dara demal waaye nag bul daw dégg nga ndax yow sama xarit nga dama la bëgg. dama leen di leen wax li nga xam ne moom la caat yana maar wax waa kër Ousseynou nee na bëgg naa xam dil bi amoon ca waxtaan wa amoon ca Cap Manuel ca Rëbës jeel ba. nee na tamit bëgg naa xam bi boo yi dee lan ngeen doon def Mermoz foofu de kenn Macky Sall la woon. di def français la nee na ngay doxal too sa jag privé 54% affiché démocrate dawal dictateur nee na booy dee ci ëral du la ko wax nag pour bee ko wax da leen koy leeralal képp pour mu leer du waxi la nee na layami sans limite da sa def aw saaga la du ma ko ñemee wax journaliste yi layami nee na ana seen déclaration de patrimoine moomaan loolu ba tey seen patrimoine waxugu wuteen loolu yow yaa ko moom génneel nga wax sa déclaration patrimoine nee na économie réew mi lépp ngeen teg ko ci taxe ak douane képp boole ci ñun influenceurs yi ñu dañuy fay donc ko fàttewaale mu ne xiif leen ngeen xaar 2050 vision mën la moom mënuma xaar 2050 moom loolu moom dama leen koy téel a yëgal ngeen wax faux politique daa xaraam caisse noire yi laa dut baaraam loolu da Ousseynou ko waxoon moom ma ne Ousseynou li ma jaaxal dégg naa ñu ne moom moo ne yónente bi lay roy ci politique te yónente bi ni mu bëggee koy wax tuddi jaar-jaaram waaye Ousseynou ku tuddi jaar-jaaram dem jeel moom kenn ñëwatu tuddi jaar-jaaram nee na ay deesa yi fils à maman yoo xam dañoo matir taxaw ne ku saaga président dañ ko saaga loolu ñëpp xam nañ kan la waaw nu ma ko waxee ñu woo ma rek waaye xam naa ki mu doon ki waxoon loolu ma ne ko ci wax nga dëgg de deesee xëy TikTok gontu Facebook ñoom koy dañoo am jot moom bu naan na riir a riir ministre bu naan ku leen saaga leen ñoo tay premier ministre buy partagé ay vidéo ril da nga ci mujjee teg de loolu Ousseynou la woon moom moo partagé woon vidéo yi de moo yoole woon booy ñoom asora moo leen yoole woon de ba pare génn naan maa ko yónnee procureur moo ma woon de li wax daal dëgg la nag neexul ba neexul daa teel a génn rek waaye dëgg la de Sénégal dëgg la moo fi manqué te ginim gu waxul dëgg wallaahi da nga wax ak fen nañ leen waxante dëgg olof nag day fara def naan ku yer sam kuy balaa mbëkk kenn yow la njëkk a mbëkk olof day del di waxaan naan lii raam ci ñeg bi la jëm te bis bu amee doom du fi neex a génne ndax caat mii nii 2010 la doon attaqué Abdoulaye Wade ngeen a teg àndoon ak moom 2023 mu ñëwaat di attaqué Macky Sall ngeen a teg bàyyi ko ndax jamono boobu yéen ngi doon opposant la muy wax intéressé leen ngeen ànd ak moom te Sénégal nag boo xool léegi dafa mel ne li araamoon léegi nag moo mujjee dagan ay fen du mas a doon dëgg waaye dëgg tamit du mas a doon yi fen man nag damaa dem siifuri caat xool ko ba xoolaat waaye yet yu mu daan dóor ñoom Macky Sall ak Laye Wade yet woowu la dóor waa kër Ousseynou léegi ngeen génn di dal ci kawam man la moom caat su ma amee leen lu ma koy balaame soo bi daa teel a génn ndax ñi ne yàggugun fi ba ngay taxaw di leen génneel son dul ak teel amul leen lu ñu war a wax caat teel doo nga la def waaye li leen caat wax lépp dëgg la man déglu lewaat naa son bi benn par benn li mu wax lépp dëgg la kee da leen a posé question tontu leen ko ci lim leen laaj question kay réponse lay àndal bu dee na da ngeen amul réponse bu ngeen ko tontu ngeen xool lu ngeen def ndax dana leen damaa bëgg a xam waxtaan waa amoon Cap Manuel wax leen ko lii moo fa amoon mu laajaat leen ne leen bi booy yi dee lan ngeen doon defi Mermoz kay ñëpp xam nañ ko te Mermoz fa la Macky Sall dëggoon te man déggoon naa fi benn waaye bu génn daan ne bi élection yi desee 2 jours 3 jours yow Ousseynou ak Assane ak moom ak waa ji ko waxoon àndoon ngeen demoon ca Macky Sall doon waxtaan kon nag affaire yi méttiwul nag ba leen wax ji te ngeen liggéey tullutu leen ci ay wax ci jëf ngeen toll ba ngeenub dàgg sant trop te bëggee détail
neexut ba neexut nag mais waa kër Ousseynou jaaxal nañ ma nag barki Serigne Saliou Mbacke noonu jëmmi Ousseynou ma jaaxal de booy Ousseynou yi man ñoo ma jaaxal te ñaare ba tamit caat def na booy Ousseynou yëpp ay rapport léegi barki borom Touba Mbacke man damaa xamul booy studio moo leen jege dama xamul nu ñuy organiser ba doonu rabkat barki Serigne Saliou Mbacke man daal tey fu ma falang ci TikTok bi gis booy Ousseynou ñuy rab di tontu caat te li ma jaaxal ci booy Ousseynou mooy nuñ ko tontu comme nii di lëx di waxee de ay bit la ni teg di rab normal saay di ko tontu non Ousseynou moom yàlla may na ko Ousseynou bu fekkee ne ab ustaas nga tooñ Ousseynou ustaas yi Ousseynou ñoo lay tontu su dem rapport nga tooñ Ousseynou rapport Ousseynou yi ñoo lay tontu non Ousseynou nag moom wax dëgg yàlla complété na moom yàlla may na ko lépp Ousseynou kay moom boo ñu nangul ko rek te xam ne yàlla ànd ak moom fi ne barki borom daw gone yi bañaguñ ko de xaw ma nag dinañ ko bañam déet waaye jamono jii may wax yéen gone yi ba tey dañoo bëgg Ousseynou te loolu ba la nga koy xam mooy nga ñëw ci réseaux sociaux yi muy internet bi barki borom Touba Mbacke Ousseynou daal xool naa ba xool mooy taal bu yàlla taal la sànni si mat daal gën nga ko jéem a fay barki borom Touba